waaw téléspectateur Big Deal et Touba TV tey ñu ngi nii Mar del Plata ñëwoon fi nag daal di def suñu micro territoire fii nag di Mar del Plata fii moom am na sama gars yoo xam ne ñu sama classe de guerre yi nga xam ne ñoom laa fekk ku xool fii da nga ne tey fa Pathé taxaw mi ngi nii ñaari lëboo yaa ngi nii fii moom duñ ko fàttaliku ñun ñu fi jaar 98 99 2000 2001 ñun moom duñ fàtte fii xam nañ fii lu mu doon tey nag dañ koo mujj def ay place fële waaye ñoo ngi nii tey Mar del Plata ci ñaari lëboo yi nekk ci wetu casino bi commissariat baa ngi ne di ko fàttali ñoom Bouba Thiam ak ñoom ñëpp léegi sax ci kaw am na lal te bu njëkk ci kaw kenn mos a nangu lal waaye xam nañ mafia bi fi ne ñoom ñoo dem ba lalal seen i mbokk ci kaw mais yàlla na yàlla xeeb dolli di leen leeral nag ne leen tey ñoo ngi Mar del Plata war def suñu interview ak sénégalais yi ne fii tey ñu ngi ci 38 grado te sénégalais yaa ngi ci biir ndox mi di ko ñàkkante kon nag ay ca bisimilah 38 degré kon ñoo ngi yegg fay ci biir bisimilah. c'est ça daal fexe na ba def Mar del Plata léegi Syria. fii ne wala ba sedd dina. Alaaji Góora Alaaji Pathé Sène wala Pathé Diop. yaa ngi Touba Argentine TV ak Big Deal la tur bi nan la. Ababacar Sène. fan dëkk ci Sénégal. dëkk Dànk Sène région Diourbel. ok waa Dànk Sène kon nuyu nañ leen ñu ngi la fekk fii Mar del Plata di foo xam ni dëkk bu mag la Sénégal yi itam takku fi tuuti rek ci naka ngeen fi nekk yéen Sénégal yi. waaw sant yàlla rek wax dëgg yàlla ñun biñ fi ñëwee ba léegi jaaroon fenn fu dul fii directement Mar del Plata la def mais biñ nekkee ba léegi sant yàlla daal ñoo ngi liggéey di jaamu yàlla sant yàlla. seen nekkin ak mbokku nasaraan yi ak fii ngeen nekk di laaram la di feria bi gën a mag amul benn jafe-jafe. déedéet sant yàlla rek ak di liggéey jaamu yàlla moytu rek waaw ndax nasaraan si moom ku nekk ak ñoom foog ngay moytu waaw. ci moment boo xam ni suñu ndawu réew yi Nicaragua wala ñu jël gaal di dem fële nga xam ne moo di Espagne ngir bëgg a tukki ñàkkul ñu dafa am lu ñu gis ci ñi nga xam ñoo doon tukki bu fekkoon tey da nga leen di wax ni tukki bi baax na ñëw leen la wala itam ban message pour lu jëm ci loolu. waaw tukki bi moom wax dëgg yàlla man mënu ma see wax lu dul bon na moom mënu ma ko wax ndax dama jàpp ne nattu la boo xamante ne bii ku si yàlla jaarloo foog nga jaar si kon nag moom ku si mën di demit moom nga teg ko si yoon daal man moom waaye nag du ma ne kenn toogal waaw du ma ne kenn nit ñëwal mais nag man daal li ma jàpp mooy nattu la boo xamante ne ku ko yàlla teg moom alaakulli na ngay dem waaw man loolu laa gis waaw jaar ko si yoon woo xamante ne bii nag moom risque la moom wax dëgg yàlla du ma ko digal kenn mukk du ma ko digal kenn wax dëgg yàlla. Mar del Plata célébré yoonu mudu yi na laa ko mën a tudde si janvier février jëm mars muy été ñu bari danañ fi ñëw ban message ci ñi wuy si. waaw comme ñu def ko nan ko daan defee rek ñëw si jàmm liggéey ku nekk jël sa wërsëg mu jeex ku ne dellu ci li nga nekkoon waaw man daal noonu laa ko gisee waaw ku mën a ñëw it nga ñëw rek. waaye yow dañuy dugg ak yow si côté boo xam dana am solo mu mel ni Mar del Plata tey sénégalais yi xaw nañ fi takku mën na leen jàpp ci 20 quelque am na nekk nii yu am solo ci côté solidarité côté itam ci wàllum daayira yi di dimbalante itam côté boobu. waaw Mar del Plata moom wax dëgg macha allah ñun ñëpp benn lañ wax dëgg amul tijaan amul murit luñ xewle ñun ñëpp ñoo koy bokk wax dëgg macha allah commerce bi nag gis ngeen ni mu fa demee ñii ñu ngi shopping ba ñii ñu ngi ci géej gi wax dëgg amuñu réeroo daal suñ biir ñun waa Mar del Plata wax dëgg macha allah ñu ngi ziar bu wér. am nga fi soppe de man ko Pathé am nga fi soppe de lépp lu ngeen fi seetaan daal. asalaamaaleykum sax laay jëkk a jiital. maaleykum di la xamal ne la lépp lu ngeen fi seetaan. muy baax. sama borom la. dëgg la dafa yées man jëmm ji la. dëgg la di kontaan ci yéen wax dëgg yàlla ngeen seede ñaari canal yi di ci suivre li nga xam ne moo am njëriñ. di ko yittewoo. fii bi ñu fiy ñëw 98 99. boobu sénégalais newu fi waaye yàlla def na ba ngeen ñëw ba samp fi rek yàlla na yàlla xeb dolli te mu yokk dëgg la te kaddu yi déglu naa ko muy kaddu yi rafet xammee wuñ fi tijaan xammee wuñ fi murit xammee wuñ fi chrétien ba ñun ñëpp benn lañ fi voilà ñëpp benn lañ kon nag kontaan rek la ñuy def di leen wax ne leen yow it ku baax nga dañuy déglu sa émission bu baax a baax wax dëgg heure bu nu wàccee man ak sama waa jële ñu naan ko Fallou ndeysaan wax dëgg moom it dañ koy déglu bu baax a baax wax dëgg dañuy déglu Fallou yegg ñu ngi lay ziar lu bëree bëri naka yi tey loolu muy affaire bu mbir mu rafet parce que tey bu fekkoon damay nekk ci canal bi di ci liggéey lu amul solo yaakaar naa loolu du ngeen ci perdre temps da ngeen ci gis mu njëriñ rek sama borom la lu ca yées rek man jëmm ji la
mooy kontaan ci yéen wax dëgg yàlla ak ni ma leen fekkee nii ci liggéey bi yàlla na yàlla xeeb dolli ñoo sanc nag waaye yéen a yeggali lii ngeen def defuñu ko fi ñun biisu lañ fi indi woon lali taabal bu ngoonee ñu daal di laal di dem ñibbi yéen ngeen indi fi bu ngoonee ngeen tëj bu subaa ngeen xëy si te yàlla na yàlla xeeb dolli mu yokk ba suñuy sët di ko jëriñu. waaw wax dëgg yàlla sa émission bi moom am na solo moom waaw ba bi mardi bi passé rek maa ngi koy seetaan dama koy seetaan moom jeex tàkk wax dëgg yàlla di ci jëleeg yokkute parce que tax na ñuy moytu lu bari parce que dëkk bi demee na nga xamante ne bii kenn lijjantiwul kenn mais yàlla dimbale na la tey soo fi fekkee ñu baax di leen suivre ñoom chaque jour li ñuy wax lu baax la ñuy wax lu baax loolu boo ko jëlee topp ca seen borom mën na la jàppale fii tamit dëkk bi ñu fekk fi grand yu baax man kii mooy sama xefe moom laa fi fekk si fin 2018 laa fi ñëw mu jàppale ma teg ma ci yoon wutal ma ay place ma toog di liggéey aw ma benn problème premièrement nag doomu aadama bi soo bëggee raw sooy jëflanteeg nit na doon dëgg boo ko defee rek suñu borom mën na la jàppale ak fu mu mën di doon muy Sénégal muy fii tubaab bi bonuñu koo seqalante jëflanteeg moom teg yàlla sa digganteeg moom waaye nag bul jàpp ne tubaab la rek nga lu la neex nga def tegal suñu borom sa digganteeg moom parce que kenn ku nekk boo demee ba wét xam nga ne suñu borom moo fa nekk wax dëgg yàlla dëkk bi moom sincèrement ñu baax laa fi fekk si du moom mi muy tijaan ba muy murit ba muy layan bi ñëpp gaa yëpp koo ci gis saa yu xëyee mu ngi ci liggéeyam su wàccee ku ne dem na seen kër ci téléphone la ñuy waxtaan sa émission bi nag ñu ngi ci njëriñ daal lañ ci gis li dañ lay seetaan ba moom mi sax keroog maa ngi ko wax ne ko jàppal paate commencé na ñu jàpp ko ba mu jeex keroog maa ngi lay nuyu nga naan kan mooy Fallou mais xam naa bàyyiwoo ci xel maa ngi bind ci suuf kon nag yàlla na seen li doon dem ba doon ay télé suñu borom mën na ko yàlla na ko def ci barke borom Touba góor amee tamit ku baax la wax dëgg yàlla ba ma fi doog a ñëw moo ma jox ay verre may dem di jaay di yàlla dogal may ñëw ma koy kii ku baax la moom it yàlla na ko sëñ bi gën a yokk nit ku baax la ñaari baat yoo waxtaan ak moom dalay wax fexe la jub kon yàlla na ko suñu borom yokku leen yéen it ak sa caméraman bi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak yokkute jërë ngeen jëf jërëjëf gis nga kàddu yu rafet moo tax li ndongo way ne ku la defal lu baax soo ko waxut suy lim say noonu ca digg ba la lay boole nga seede bu rafet Fallou kontaan nañ lool jërëjëf kon waaw gis nga hôpital ba maa ngi faak maa ngi faak ak kilo plainte faale wu ma leen kilo plainte te ki ma plainte maag magam ñoo ànd ba ni mu faatoo muy Marie Xemes Ngom doomu Eme Ngom ak Fat Diouf seen kër ak suñu kër nii la moom nag nee na plainte ma nee na kon officine ba la waaye ñoom la rek waaw waaye la ci hôpital ba moom ñu dund ko fa dañ koy wax de jërëjëf waay salaamaaleykum maa leen di siyaar bu baax a baax di leen nuyu yéen waa Touba Argentina di rafetlu seen liggéey bu baax a baax ndaxte am na solo lool ndaxte dañ leen di suivre chaque jour heure bu ñu toogee yéen la ñu wéttalikoo ci émission yi di seetaan xam nga sa waay tam mi ngi ciy def liggéey bu rafet wax dëgg yàlla mi ngi ñuy yee di ñu nettal li nekkoon ci li amoon ci dëkk bi bu njëkk ñun fekk ñu yàgguñu fi quoi mais ñun bu ñu dégloo seen émission yi rek dañ ci mën a jàng lu bëree bëri wax dëgg yàlla te liggéey bi rafet na lii moom wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ci xéewal bu baax a baax lépp gën a doon xéewal saawan baawan ci barke alxuraan ndax liggéey bi naaj na daal xam nga ñun ñëpp ñoo nekkandoo ci dëkk bi xam nga di liggéey di daan suñu doole fan jóge sori na xam nga kon donc ñun buñ toogee tey am ay émission yoo xam ne dañ koy mën a toog di ko seetaan di ci mën a gindeeku di ci mën a dellu siwaat bu baax a baax di mën a ñaaxaat suñu bopp gën a góorgóorlu kon dañuy sant yàlla gërëm leen bu baax di leen gërëm tam ci déplacement bi ngeen def jógee capital ba ñëw ba Marème Plata seet si mbokki jullit yi fi nekk ak mbokki sénégalais yëpp yi fi nekk xam nga di ñu laaj suñu wàllu liggéey ak nan lañ fi nekkee xam nga loolu am na solo tamit macha allah wax dëgg yàlla. ñëwul batiku di leen laaj rek yéen ñi nga xam ne ñun ñoo sanc yéen a mujjee ñëw seen nekkin Marème Plata mbaa oyof na rek yéen ak Marème Plata mbaa lépp jàmm rek homme de loi yi dëkkandoo yi ak liggéey bi mbaa lépp jàmm rek. waaw wax dëgg yàlla fii moom Marème Plata moom lépp jàmm wax dëgg yàlla ndax biñ fi ñëwee am na ñun fi fekk am na sénégalais yu ñu fekk xam nga biñ ñëwee tam ñu dalal ñu am naa fi ay njaatige yoo xam ne ñoo ma dalal wax dëgg yàlla lépp rafet na waaw dara musu fee ñaaw man moom ñëpp samay gaañ lañ maa ngi Marème Plata maa ngi Diop mu ngi liggéey ñëpp laa seqal jàmm wax dëgg yàlla dëkk bi moom waa Marème Plata tamit ñoom macha allah wax dëgg yàlla ndax ñoom ñoo ngi ñuy jàppale ci côté yëpp daal te bëgg nañ ñu te man gis naa ni bëgg nañ ñu quoi te wax dëgg yàlla ñi fi nekk ñëpp tamit ñi ngi góorgóorlu maa ngi gërëm sénégalais yi fi nekk yëpp di leen nuyu di wax seen taxawaay rafet na mag ñi nga xam ne ñoo fi jiitu tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax dara ñaaw ñu ngi ñuy teg ci yoon bu baax di ñu gën a dolli jom daal incha allah.
alhamdulilah ñun ñoo ko seede moom moo ko seedeel boppam kon lu ñu def rek lu ñu ñëw rek xanaa mu daal di nuyoo bu fekkee da nga am ko war a nuyu Sénégal wala ko war a nuyu fii. waaw maa ngi nuyu sénégalais yi fi nekk yëpp yi nekk Mar del Plata yëpp di leen nuyu bu baax a baax ak bépp sénégalais bu nekk Argentine rek ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la ñaanal xéewal suñu borom defal ñu jàmm defal ñu xéewal ñun ñëpp ba lépp luñ bëgg rek suñu borom defal ñu ko ñu mën a delluwaat ci njaboot gi. waaw maa ngi nuyu waa Sénégal tamit maa ngi nuyu sama mbokk yëpp maa leen nuyu di leen sant bu baax a baax xam nga di wax kontaan nañ ñu yokk ñaan suñu borom defal ñu xéewal xam nga ba mën a am dara mën leen ko yóbbu ndax ñoom rek ñoo tax ñu nekk waaw ñoom ñoo tax ñuy sonn kon donc nañ ñu ñaanal bu baax ñu mën a am xéewal mën a ñëw dellu ci ñoom bokk ak ñoom incha allah rek maa leen di sant bu baax a baax. kon duñ def rek ñu ñëw fekk sama rek mbokkum njaarim ak lépp ma ñëw di ko laaj ne ko toogaay bi fii ak dëkk bi nan la taxawee bisimilah rek na nga def. waaw maa ngi fi rek maa ngi leen di ziar bu baax a baax waaw di rafetlu teewaay bu baax a baax di am kontaan ci yéen bu baax a baax di leen dalal ak jàmm. loolu la laaj nag fii dëkkuwaay bi liggéey bi ak nekkin bi mbaa oyof na ci yéen rek. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax vraiment ñu ngi si kawam comme dab rek comme fépp rek ñu ngi jàpp taw bàyyi rek di góorgóorlu toog di xaar suñu borom rek nekk ci li ñu war a nekk rek di xaar yàlla. amiin amiin waaw. waaw muy kàddu yu rafet di suñu rak mbokkum njaareem président bu bees bi ban yaakaar nga ci am rek. waaw président bees bi de waaw comme ni ko ñëpp gisee rek ñu ngi toog daal di ko xaar rek waaw di ñaan ci yàlla rek bu ñëwee daal moom doon lu gën ci ñun Sénégal yëpp ak waa dëkk bi yëpp gën lu doon lu gën ci ñun. waaw loolu daal la ñuy xaar ci moom quoi. waaw ñu ngi siyaar suñu mbokki njaareem yëpp waaw mbokki waa Sénégal yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ñoom ñëpp waaw di leen xamal ne chaque jour suñu toll suñu xel mi ngi ci ñoom du ma sa jóg ci ñoom waaw xanaa ñoom ñu leen di ñaan ñu dolli ñu ñaan rek waaw ba yàlla woyofal lépp rek ñëwuñ ko wat ci jàmm incha allah. bisimilah Baye Modou. waaw kon dañoo ñëwoon seet si la rek daal di jéem a xam toogaay bi fii ak yi tey. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp leen di ziar bu baax a baax waaw di leen sant nag di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom kàddu yi ñu fi bëgg a jékkati rek mu nekk kàddu jàmm. fii moom wax dëgg yàlla ñu ngi fi wax dëgg yàlla amuñ benn problème ñu ngi fi liggéey xam nga dëkk moom boo fi nekkee da ngay ñaan yàlla li lay am fa jàmm en plus di nekk sa jàmm sa liggéey nga ko teg si yoon bu ko defee doo am ak xaar ma yàlla kenn quoi loolu daal mooy l'essentiel quoi. jërëjëf muy kàddu yu rafet liggéey xëy dem ca waar wa ni ma koy waxee ci télé bi wàcc dem ca kër ga mooy galaaju Modou leneen loo dugg yaa ci dugal sa bopp newuñu fuñ ne nag duñu fa am soxna wala du kii waaye dalay doon loog nit koo xam ne daa leer ne daa bëgg ci fekk ci la ci li nga bëgg muy ko bëgg a sëy bëgg a toog wëttali la ci liggéey ba waaw mais du ay taxawaalu yi dem boîte ak yooyu kooku du armu liggéeykat. fii moom wax dëgg yàlla Mar del Plata moom daanaka jafe-jafe moom mun na ni am mënta ñàkk quoi si doomu aadama mais nag xëy na yàlla jafe-jafe yi fii am yëpp ñu ngi koy lijjanti dans aimable quoi loo xam ne suuf nañ koy lijjanti ma sàmba du yëg ma demba yu yëg xam nga daanaka amuñu ay jafe-jafe yu mën a wax quoi ñu ngi koy sant nag yàlla suñu borom bu baax quoi ndax dëkk bi moom wax dëgg yàlla dëkk jàmm la quoi Mar del Plata moom am nañ fi jàmm am nañ fi taw feex wax dëgg yàlla ñu ngi si liggéey xam nga di xëy heure di wàcc heure xam nga amuñ fi daal benn problème waaw. jërëjëf muy kàddu yu rafet wax dëgg yàlla lii moom amul lenn luñ ciy dolli dul gërëm ko sant ko jox ko micro bi bu amee ku muy nuyu ba Sénégal moo xam soxna sa la moo xam paaba la moo xam mère ba la waaw am di jàmm yàlla ay ca bisimilah micro baa ngi noonu. waaw mais gis nga rek di sant ñëpp nag di leen ziar yéen ñëpp quoi ma ne ko yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar gannaaw bi ngeen defee seen déplacement ñëw tamit ñu ngi leen di sant ndaxte lii tamit yombul daal te lii tamit wax dëgg yàlla dañ ci sant suñu mbokk taalibe yëpp ñu nekk Mar del Plata ñu nekk Argentine ak fépp fu waay nekk rek ñu lay sant di la gërëm waaw di sant nag sama soxna di sant sama yaay ak sama papa xam nga madame yaa ngi déglu nuyoo bi yaa ngi direct bi de xam nga dañ la ko daggal joxal la madame Diop maa ngi koy ziar bu baax waaw gis nga di ko ziar bu baax a baax waaw moom moo toog sa kër ga yor gone yi kon nag ko foofu ñu koy sant di ko gërëm daal waaw di sant sama yaay yi nga xam ne mi ngi fi tamit samay grand frère samay petit frère ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm waaw di leen ñaanal jàmm nag naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Aroon na nga def waaw sant yàlla bu baax a baax gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci Seydina Muhammad ñi ngi sant mbooleem jullit yi nga xam ne maanaam ñoo nekk fii nii ci Latin bi ñoom ñëpp di leen nuyu di leen bëggee bu baax a baax di leen bëggee yéen it yéen ñi nga xam ne maanaam yéen a def dérangement ak déplacement ñëw fii nii fekk suñu fii nii ci Mar del Plata wax dëgg yàlla ñi ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay quoi di am contentement bu baax a baax di la xamal ne nag wax dëgg yàlla dëkk bi moom tubarkàlla macha allah ñun franchement parler moom ñi ngi sant bu baax a baax fii ñu nekk nii amuñ fi lenn loo xam ne maanaam daf ñu fi metti quoi ndax depuis boobu ba léegi
franchement parler ñi ngi fii te jàmm rek lañ fi nekkee waaw ñun kii quoi sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii ñun ñëpp benn lan amuñ benn problème liggéey bi moom ñi ngi si kawam fu ñu xëyee ñi ngi si kawam amuñ lenn loo xam ne maanaam dañ koy dund fii daal mu metti ñu noono loolu njaboot gi mooy ñi dal rek te xam ne ñun buñ jógee Sénégal xam nga ne Sénégal ak Argentine sore na trop buñ bàyyee Sénégal ñëw fii nii gannaaw yàlla ak yonent bi ñoom ñoo tax maanaam ñu bàyyi lépp ngir bëgg leen a teral léegi nag ñoom seen jëm bopp nan dal rek te xam ne billaahi wallaahi ñun lu nu am lu nekk war dañ leen koy jox lu taxawaalu fii sax dañ leen koy jox ndax nag bu caaxaan jeexee ba dëgg des kenn amul leen lu dul sax njaboot gi rek moo tax maanaam ñuy dóor waar di rey suñu bopp fii nii nan tey rek te dal te xam ne ñun lu ñu yor rek ñoom ñoo ko moom. li ma ciy yokk mooy gaa yi nga xam ne maanaam ñoo nekk Argentine nan ñun ñëpp nan gën a góorgóorlu te yàlla tax te dal gën a gëm suñu bopp te xam ne dëkk bi nag bu caaxaan jeexee ba dëgg a des franchement parler fii ku fi gëm sa bopp góorgóorlu gumba tëxlu barki yonentu bi mën ngay gis sa bopp quoi waaw nan góorgóorlu ñun ñëpp rek gën a góorgóorlu waat daal ndax xam naa ne gars yi moom sénégalais yi moom franchement parler ay jàmbaar lañ quoi amul kenn koo xam ne maanaam da ngay yox-yoxi ku ci xëy yaa ngi ci waar wi quoi nekk ci li nga war a nekk mais nañ ci gën a nekk rek te xam ne bu neexee yàlla ak yonent bi lépp dana baax incha allahu waaw lépp dana baax. maanaam moodu bu nekk ci distance boo xam ne sori nga mbokk sori nga ñëpp nan nga mën a def ba mucc. gëm sa bopp liggéey góorgóorlu maanaam xam ne liggéey moo la fi andi boo xëyee ne ci waar wi boo wàccee nga dem sa kër dallu sa temps. waaw loolu de mooy yëfi moodu xëy ca place ba wàcc dem ca kër ga xam nga bàyyi sa gannaaw rek. xam li nga bàyyi sa gannaaw bañ a dugg ci fii wala faye soo ko defee bu soobee yàlla da ngay yàgg ci dëkk bi da nga lijjanti da ngay lijjanti. noonu la demee quoi. kon duñ def loolu jox la nga nuyu soxna si nuyu waa kër ga. waaw maa ngi nuyu sama yaay Ndey Ceeb maa ngi koy nuyu bu baax a baax ca njaareem di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wër di ñaanal sam papa saa borom yërëm ko fa mu nekk dàqal ko fi mu jógee ak bépp baay boo xam ne maanaam suñu borom jël na la saa borom yërëm ci barki Seydina Mouhamed barki Serigne Touba Khadimal Moustapha du nuyu sama soxna Fatou Ulay ñu gën koo xam ci Fatou Faye maa ngi koy nuyu bu baax di ko bégee te di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wër du nuyu sama taaw Baye Abdou Faye du nuyu maam Khadim maa ngi leen di bégee bu baax a baax di nuyu ku luxum rek ku luxum koo xam ne maanaam yaa ngi Sénégal njaareem rek te doon ma bëggee rek jàppal ne Arona Faye mi ngi lay bëggee bu baax a baax di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér di leen bëggee nag yéen ñi nga xam ne maanaam yéen a def déplacement ak dérangement ñëw fii nii quoi ñi ngi leen di bëggee bu baax a baax. jërëjëf Arona jërëjëf wax dëgg yàlla kàddu yi rafet na lool kon yéen sama yéen wakki njaareem lañ kon wax ji jeex na tàkk tëj na lépp jërëjëf waay merci Arona jërëjëf Baye Serigne na nga def naka li tey naka liggéey bi alhamdulilah diñ fay jaaroon nag di ziar rek di xool nekkin bi fii ak yi tey bisimilah nuyul waa Sénégal alhamdulilah asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu sunu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo ñëw ziar si ñu muy waa Big Deal ak ñoom waa Touba TV Argentine su ko defee ñu leen di ziar bu baax a baax di nuyu sunu mbokk immigré yëpp nuyu sunu mbokk Sénégal yi tamit vraiment di leen ziar di leen bégg bu baax a baax macha allah. muy kàddu yi rafet ndeysaan di nuyu ñëpp te Mar del Plata gi la nekk daan doole fii la féetewoo waaye teewut lu fi xew rek ñun dinañ ko yëg parce que communauté bi ñun ci référent yi lañ bokk. Mar del Plata ak fépp foo nekk ñun lu fi xew rek bu soobee Serigne Touba di jàmm ak ay dinañ ko yëg kon nag Serigne nekkin ngi fii mbaa lépp tuwaar kàlla rek mbaa place yeeg yooyu métti wut. waaw macha allah fi mu toll nii moom comme que dañ koy xoolee ci jamono ji yëpp fépp a métti waaye lu mën a xew rek ak nañ ñu yaree depuis Sénégal ñun loolu lañu indi fii moo waral luñ fi gis du métti wax dëgg yàlla nañ am jàmm rek te jàmm tamit ñun tamit ñoo koy sakku ndax itam il faut ñu nangu li fi ne bu ñu nangoo li fi ne rek wax dëgg yàlla dañuy fu ñu nekk mën nañ faa nekk man de wallahi ba mu fi ñëwee ba léegi ak ñi ma fi nekkal gisuñu fi benn jafe-jafe ndax dañoo am yar bu ñu yare depuis Sénégal yar boobu la ñuy wëyal moo waral dara du ñu jafe ba dem nañ ba ci tubaab yi sax dañuy jaaxle ci ñun fu ñu gis dañoo gis ñu rafet ñuy ree chaque jour ñu naan waaye yéen lu tax yéen xanaa yéen du ngeen am jafe-jafe ñun leen xoola ñun am ak ñàkk felice tout le temps bi bëggee rek waaw sant rek di sant wallaay di sant sunu kilifa yi ñu nekk Sénégal yàlla xam na ko dañ leen di sant ndax ñoom ñoo ñu yar nag ñoo ñu yar ci doylu
yar ñu ci ngëm ba pare nag yar ñu tamit nag ci ñu respecté suñu moroomu doomu aadama waxul moroomu jullit de moroomu doomu aadama bu mu ne dañ koy jox cër moo waral même bu tubaab beeg ku ñuul ke la ñeemale ñun ñëpp benn lañ muy kàddu yu rafet moo tax toujours rek ñu ne la boo demee ci àll di doomu sénégalais yenn yi waru la moo tax am na loo xam ne buñ ci déggee sénégalais muy fii di Europe sax da ngay taxaw di imaginer ne ñii dañ leen a yar ñii amuñu benn problème mu àdduna lan mooy seen problème moo tax communauté bi kuñ ci gis kay def lu ñaaw rek bëgg a tilimal drapeau bi day tëj suñu xel lool léegi la ma la bëggoon a laaj moodu muy bi ne fii bi ne Gàmbeek bi ne boo génnee seen kër dem beneen dëkk noo fa war a comporter ak lan moo la fay musal ba nga delluwaat. macha allah loolu moom am na solo lool parce que liñ ciy wax mooy nee na nit ku nekk bu fekkente ne da ngaa génn sa dëkk dafa am mbubu boo doon sol bu fekkente ne ba ngay dem di ñëw wala am na luñ la yare woon wala am loo xamante ne dañ la ko yebe woon bul dem ba yéeg avion bi rek yeb bi jëli liñ la yebe woon nga teg ko fa déedéet àndaaleel ak yeb bi indaale ko fii foo mënti nekk xamal ne yow fi mu toll nii dañ laa yeb dafa am lu tax moo la tax a jóg boo ñëwee ba fii tamit am nga jikko boo nekkee wala am na noo mel jëlal loolu nga def ko sa poos jàng jamono ji jàng fi nga nekk ñoom nu ñu mel nga jéem a jaxasoo ak ñoom ndax jàpp naa ne comme que ñun sunu ñu ci ëpp ci ñun ay jullit lañ donc sunu royaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay doon bés bu ñu jëlee sunu jikko teg ko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ñu nekk mën nañ faa ne kon nag foo nekk bu boobaa royaay ngay doon te wax dëgg yàlla suñuy mag ñi dañoo xamal yonent bi de yar ñu ci yaru yonent bi moo xam waa kër maam borom Touba moo xam waa kër maa Alaaji Malick moo xam waa kër Baye Laay ak ku mënti doon moo tax fu ñu mënti dem dañuy demee noonu rek moo tax fu ñu dem tamit dañuy naw dañuy dem ba à la fin ñu naan leen ah wax dëgg yàlla yi ñun dañ leen moo ñu jaaxal da ngeen a yaru da ngeen a joxe cër loolu moom wax dëgg yàlla dañ ñu ko doon wax lu bare xëy na nag jamono ji nag am na lu xaw a rax tuuti ci sew mi yenn saa yi nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw di mel neneen waaye ñooñu itam duñ leen ko toppee waaye dañuy defar ñun ñëpp moo tax chaque instant dañ fi nekk di wax ñun fii nii des fois day am ñoo xam dañuy ñëw sax duñu dëkk si dëkk bi di ñëw fii été mais buñ ñëwee dañ leen di expliquer souvent ñoom tamit même ñi nga xam ne tubaab bi bu ñu amee lu leen naqare dañuy ñëw ba ci ñun wax ñu su ko defee nag ñu expliquer leen dalal leen teg leen vraiment loolu lay jëriñ moo tax macha allah fuñ ne moom wax dëgg yàlla bu ñu fa àndee ak lañ ñu yare Sénégal ndax yar buñ ñu yare Sénégal yàlla xam na ko yar gënu ko kon ñuy kontaan ci loolu Sénégalais lu mu ñàkk moo ko xañ boppam Sénégalais fu mu dem mën na fa am i kayit mën na fa am dëkkuwaay mën na fa am liggéey waaye ñun toujours ñun lu ñu ñàkk ñoo ko kii ñu bëggoon koo laaj rek moom fële soxna yi nu ñu war a comportement maanaam yàlla moo leen boole ñu war a dund kon nañ dund ci ngor buñ dundee ci ngor rek lépp baax gis nga alal maanaam lu ñuy dimbalikoo la rek mais barke moo ëpp solo fuuf gis nga nit ki su amee barke maanaam lu mu mënti am lu mu ci dugal rek mu xacc léegi nag nit ki bu fekkente ne yàlla da leen a boole xoolal lu mu am jàppale ko nekkale ak moom su amee nga nekk ak moom su ñàkkee nga nekk ak moom loolu mooy ngor kon donc suñu soxna yenn Sénégal yal na yàlla dimbali leen ñoom ñu ànd ak seen ngor jàpp seen borom kër ndax seen borom kër yi nag yi nekk ci àll bi ak ñenn Sénégalais yem ñëpp ay jàmbaar lañ te lépp lu ñu am njaboot gaa tax kon donc nag mu bëri mu néew nañ ànd ak ñoom ci ngor bu bëree ñu yem ca bu néewee ñu yem ca wallahi buñ ci àndee yàlla da ciy def barke amiin kon boog mu ngi noonu muy kàddu yu rafet wax dëgg yàlla yow mi ngi toog Sénégal ki nga xam ne muy Pathé mii di wax ak yow di daan doole ngir yow yaa mën a xam fii bi mu neexee mosoo taxaw ne ñaar fukki junni muy yéex waaye boo ne ñaar fukki junni guddi juróomi junni dugg wala fukk comprendre dëkk bee ko laaj du ci lu ma gënal du ci lu ko gënal moom Serigne mii du lu gënal technicien yi waaye nag comme que dañuy toll benn dimension boo xam ne rek dañuy toog xaar yàlla xaar li ci des kon nag Serigne ñu ngi lay nuyu boo amee koy nuyu soxna si wala waa kër ga nuyu jërëjëf waaw su ko defee ñu ngi leen di jaajëfal yéen waa Big Deal yéen ñoom ak waa Touba TV Argentine vraiment ñu ngi leen di jaajëfal seen taxawaay rafet na maa ngi leen di faral di seetaan ci YouTube bi macha allah mu doon ay ñaaxante yu baax a baax vraiment man chaque fois su may faral di seetaan sa kii sax dama naan waaw man lii laa bëgg ndax damay bëgg koo xamante ne day wax gaa yi li am parce que xam nga tamit boo leen di raayal seen ginnaaw da ngay waar da ngeen di wax ni mu fa nekkee moo tax ni ngay def moo tax ni ngay mu ngi noonu moo tax ni ngay man attan naa ko merci nee naa leen lu ma waay di wax nay jàmm maa ngi kayit gu ma yóbbu fu mu bëgg a dem jeex na tàkk lu ma waay di wax daal nay jàmm mais mooy dëgg li ma lay wax moo fi ne buñ ko moytoo duñu wax dégg nga xoola
da ngay toog ak nit ñu koy seetaan buñ koy déglu naan la billaay li ngay wax mooy dëgg ñun noonu lañ koy waxee naan la pourtant li ngay wax nii la demee kon donc ñu ngi leen di jaajëfal fii rek day yéeg wallaay dëgg la mu ngi noonu suñu drapeau bi kenn du ko tiir wallaay demal ñibbi mu ngi noonu nag daal di toog kenn du wax jaajëf waay mu ngi yàlla noonu xet bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal nag di leen jaajëfal di nuyu waa Sénégal yëpp nag yàlla fay leen kon sama technicien ñoo ko déggandoo ndeysaan muy waaju baax gis nga kàddu yu rafet yi mu joxe yàlla fi yàlla dolli xéewal defal ko ñëpp ci barke yonent bi lépp liñ fi ragal suñu borom làqal ñu ko bañ ñibbi ci barke yonent bi jërëjëf Baye Serigne ay ca kanam ñu gërëm leen bu baax reportage bi si région bu mag bi di Mar del Plata mi ngi wéy maam mbégte nag kii ma jan lool xefe la ci man maanaam ñu naan ko njaatige maa ngi rappelé bi may njëkk di am place fii moo ko dox moo ma garanti ci ay kayitam ba place boobu maam ko Mohamed ñu ngi lay nuyu bu baax tey nag yendu nañu sa dëkk ak ñaari télé yi Touba Argentine TV Big Deal la ñu bëggoon xam rek Mar del loolu ci mën a wax ak seen nekkin fii yéen sénégalais yi. waaw asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant wax dëgg yàlla moom seen teewaay fii rafet na maa ngi lay siyaar ak ñi nga àndal tamit di ñaanal Touba TV si kanam ak Big Deal in the house ñu ngi leen di ñaanal daal dina xam seen télé bi foo leen bëgg mu àgg fa yàlla na fa raw si barke Mouhamed sama tooma waaw fii moom mooy Mar del Plata ñëpp xam nañ ko fi Argentine waaw ñu ngi fi daal wax dëgg yàlla lépp jàmm daal ñu ngi dund nicement daal aisément. sans problème ak dëkkandoo yi ak itam autorité yu réew mi. waaw maanaam xam nga àdduna bi ni mu bindoo lii foo dem rek am na ñu baax am na ñu bon mais ñun pour souhaiter à chaque fois dañuy gis daal ñoo xamante ne daal dañoo bëgg dañoo yërëm si njaay mi ak lépp daal. mel ni fii amul problème boo jëlee lu mel ni Italie wala nga itam nga dem Amérique si ki nit ki bu bëggee ubbi maanaam place dafa ci am ay jafe-jafe du leen yomb ndax fii naka noonu la demee wala déet. waaw en fait man moom dama jokkoo ñëpp dama jokk ñu nekk Brésil ñu nekk France Italie Espagne Europe daal ñëpp dama jokkoo ak ñoom mais maanaam Argentine opportunité bi fi amul benn dëkk amul fenn dëkk bi daal maanaam dëkk bi rek ngay gis nga doon Dakar ñëw def fi 1 mois 2 mois en place sans document sans dara à condition que nga am xaalis fii soo amee xaalis moom yaay bañ. ñu lay nuyu loo fii dañu bari moom waajur ba la doon nuyu yow fan la. waaw man Mouhamed la maa ngi dëkk Kaolack. Kaolack Ndangaan maa leen nuyu baax a baax di ñëpp soxna si maire bi ñëpp daal maanaam ku lim daal da ngay juum. waaw kon nag ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam comme niñ koy defee saa su ne ñëwoon nañ Mar del Plata ñoo ngi nii nag actuellement di ñibbi di dellu Buenos Aires kon nag ñu ngi remercier ñëpp waa Mar del Plata ñoom vraiment gis nañ tey ñëpp ñu interview leen ak dund gi ñu fiy dund ak lépp kon nag ñun ñoo ngi ñëw nii di dellu Buenos Aires kon nag incha allah à la prochaine avec Big Deal Touba TV. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen. mbokki Argentine xibaar bu neex itteel leen ci été 2024 bii seen àndandoo bu wóor di am ay bagages yu rafet loolu dëppoo ak yi mbokk nasaraan yi bëgg ak si ngeen mbokk yi direction bi benn la di Touba Argentine boutique ñoo ngi si capital bi ci once bi waaye nag gën na leen jóge mbokk yi yéen ñi war a été ji ubbil na leen place si Mar del Plata yéen ñi nekk si géej gi jaratul nag ngeen di déplacé wu di dem capital ba waaw ak si leen si Mar del Plata tànn seen i bagage ni ngeen ko bëggee yéen ñi nekk si géej gi te ngeen jege Mar del Plata te ngeen soxla ay bagage bu bare wala ngeen doon 5 li ngeen soxla xaw a takku mën na leen ko defal livraison à domicile ba fi ngeen nekk àndandoo leen ak Touba Argentine boutique ngir seen noflaay si ay bagage yu rafet jëm si été 2024 bii
mbokk yi Touba Argentine boutique mooy le meilleur si wàllu distribution de bagages pour l'été 2024. ci diine